asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ Xaadim maa ngi leen nuyu di nuyu sëriñ Xabaan ak mbokki daara ji yëpp mbokk mi laaj ne ndax di connecté ci wifi jàmbur boo xam ne tàggoo borom ba may la ko sàcc la wala déet. waaw xam naa bu fekkee ne borom wifi bi xam na ne boo ko tëjutit nit ñi mën nañ cee jariñu nga bàyyi ko noonu kooku day mel ne moo ko maye. li dëggoonul kay mooy ñi nga xam ne dañuy am application yoo xam ne wifi boo fekk ñu tëj ko it dana ci mën a dugg loolu sàcc la moom ndax borom daa am lu muy fay ngir di ko jariñoo nga jekki-jekki nag ñëw dugg ci te mayu la ko loo jël yëfi jàmbur la ci anam goo xam ne mayu la ko loolu dëgganut wallahu taala alam. mbokk mi laaj di wax ci nit yi ñu yàlla dénk ay cër xëy na ci àdduna lu mel ne ngóor yooyu demee noonu ak sa kilifa bu jaarul yoon ndax loolu jëw lay dama la déet. waaw loolu de ñaari mbir la ndax bu fekkee ne wax ci seeni jëmm la nuñ mel ak la ñu def seen biir kër loolu moom bu dul loo xam ne bu dee loo xam ne buñ ko déggee du leen neex jëw lay doon. maa bu dee wax nag ci doxalinu réew mi ci anam goo xam ne yoon wi ñu tëral maye na ku ca am xalaat nga wax ko waxi loolu moom dara ne ko ci. maa bu dee ay saaga wala wax yu ñaaw yoo xam ne dañ koy jëmale ci nit ak lu mën a def loolu moom jëw lay doon ndax ak jubadig nit du layu ñu sañ koo xas. waaye bu dee wax nag ci doxalin woo xam ne yoon moo tëral ne sañ sa cee wax dafa na nangam man ànduma ci ndax nangam nangam ci anam yu mel noonu moom waxtaan yi ci nit ñi waxtaan nga xam ne man niñ ko mën a toog ci ëtt di ko waxtaanee noonu lañ mën a daje ci ay ndaje ay réunion di ko def wala dem ci ay rajo loolu moom yoon wi moo ko maye lu waa moo maye lu mel noonu kon mel na ne ka koy def sañ na koo def ndax daa bokk ci li ñuy doxal ci politique. waaye bu dee nag wax ci nit ki jëmmi nit ki wala njabootam wax yoo xam ne jotiwut ak la muy àtte dara subaa nag loolu jëw la moom wallahu taala alam. mbokk mi di laaj jigéen joo xam ne ab jullit la nijaayam may ko koo xam ne du jullit waaye nee na bàyyim àndu ci waaye nijaay daa ko may ba sëy nañ ba am ay doom nu muy def ba génn ci. sëy boobu dafa baaxut nijaay amul bokkul ci kilifa yi sañ a maye doom bu fekkee ne jigéen ji ab jànq la moom nijaayam maye ko boobu sëy baaxut ndax bàyyi du fi nekk nijaay bokkul ci kilifa yi sañ a maye ñi nga xam ne nii ñooy te la nikaaha illaa bi wali ci lislaam ab sëy du wér te amul kilifa te nijaay nag bokkul ci kilifa yi ci lislaam kon kooku moom mënta may ab sëy bu mu maye baaxut day jarbaat la maye kooku yilifu ko di ko maye jaamur la ci moom ci anam googu kon boobu sëy baaxut. kon bi ci des it ab julit même bu fekkoon te ne baayam a ko may sëy boobu baaxut it ndax ab julit bu jigéen dee su ko may daganut ci lislaam ñu di ko may yéefar loolu daganut loolu moom sëy baax nekku fa bu ci àndee it lañ ànd gu mooy yàlla la doom yi ci juddoo yëpp ay doomi njaaloo lañ ñu ni jàpp ndax boobu sëy baaxut parce que sëy baax nekku fa loolu lu mat a moytu la na ko ci duggee woon na ko ci génnee xam ne baaxut lislaam nangu ko ñu tàggale seen diggante moo la ci war ndax loolu munkar la bàyyi ko mu wéy dëgganut waaye nijaay ji def loolu it war na ko yar ndax amul sañ-sañ ci ay doom yi ay jigéenam yilifu leen ba di leen maye allahu taala alam. mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa nekk ci kër baayam nekk fa ki mbokkam waaye li la war ci seen baay day mel ne moom ña ci des nanguñ ko def ba moom mooy def léeg-léeg loolu nag jural ko mu taggoo ci lu mënut ba xëy na mu nar a jeexital ci liggéeyam. waaw nit de moom la ko war bu fekkee ne seen waajur dafa ñàkk ay doomam ñoo ko war a yor kon doom ya man ñoo war a dajale nañ toll ñoo war a séddoo la seen baay ajowoo kon moom bu xoolee ne ñi ko seq nangam la ca war la mu war a joxe bu ko joxee loolu la ko yoon sant lu mu ci mën a teg nag doole ko ca loolu ci coobarewul mooy loolu lu baax la daf lu baax la waaye kenn santu ko nag ci lislaam muy toggoo lu mënut maanaam ginnaaw ñeneen ñi ña nga fa te seen baay suñ ko nunguut a jox loolu sañ naa dem ci yoon atte leen
ne leen dee leen ko jox weer wu dee wala at bu nekk nangam. kon moom na def li ko war la ci des nag nga xam ne ñeneen la war moom lu mu ca man ci lu baax loo xam ne du ko yàqal liggéeyam mën na koo coobarewu amaa nag daf ci loo xam ne dem ba liggéey bi yàqu foofu fay mujj mooy dootu amul lu mu taxaw baayam la mënoon a ko néew la ko waroon muy jeexital la ci des it topp ko loolu lislaam sant ko kenn kon na def li mu war li nga xam ne moo ko war ak lu mu mën a coobarewu loo xam ne du ko wàññi dara la ci des nag way jur wa dem mottale ko ci yeneen doom yi suñu lànkee sañ naa dem ci yoon topp leen wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa am bori julli ramadan dikk nee na mu naafile wut ñu laaj ko mooy dama am bori julli moo tax waaw dañuy wax ne koo xam ne dafa am bori julli farati moom sëñta naafila ndax la muy naafila na ko faye bor ba jublu ñoo wax nag moom day julli farata kese du naafila du fay bor ba déedéet xanaa rakkaa yi ñu def ngir di ko naafila na ko faye bor ba ginnaaw bor la bu koy topp bala muy naafila na fay bor bi matal su ko defee nag am na yenn naafila yoo xam ne daganal nañ ko mu def ko mooy safa witar moom mën nañu di ko def ak lu mel ne julli yi nga xam ne ay sunna mu akkada la correct baski muuru jant ak muuru weer yi ak ñaar rakkay fajar ak julli baaw naan yooyu mooy yi nga xam ne borom xam-xam li ñuy wax mooy yooyu moom nit ki mën naa amee bari julli te du tee saa yu benn jotee jooy mu ngi def ko waaye naafilay koor ak naafilay yor ak xeeti yeneen yi nga xam ne ay naafila ñu baaxoo def nii la boo ci nar daf ko ca bor ba kon loolu ñuy sant wallahu taala alam. waaw mbokk mi laaj nee na ndax dagan na jënd téeméer jaaye ñetti téeméer waaw ci jaaye génn xam nga bénéfice moom l'islam fixé wu ko fenn am na jamono yonent bi salaam ñu sàkk woon ci moom mu fixé prix mu ne leen yàlla may fixé prix yàlla mi yaatal mbir ba mu yomb wala léeg-léeg mu xatal ko ba mu jafe kon jaay yi ñu baaxoo def yi moom yow mi nga xam ne yaay jënd dañ lay gaaral marchandise mi ne la nangam laa koy jaay nga wax ba la nga man foofu laajuñ ci anam googu néewuñ jaaykat bi na wax nangam ñaat la jënde léegi na mën na ko gaaral ki ko soxla lu mu juba moom rek dagan xanaa li ñu bañ rek mooy te loolu boo yoon sañ na ko jaay loo xam ne lu mel ne dund nit ñi soxla jëm ci ba yokk koo xam ne nii bëgg a xatal dund nit ñi la su boobaa nag yoon mën naa ñëw xool loo xam ne yow buñ ko jaayee doo loru waaye nit ñi duñ ci loru te dañ ci am bénéfice waaye bu temps normal dara xewut moom jàmm de am bagage yi nga xam ne nekkul yu mënta ñàkk ci dund su la neexee jënde ko fukk ne junni la koy jaayee ku bëgg a jënd ku bëggul bàyyi ay force woon ci kenn loolu moom l'islam waxu ci ne faw dañ ko yemal barab sàngam ndax ki ko soxla mën na ko koo jaral ndax li nga jëndee mën naa bañ a dëppoo xiima yi li ngay jaay ndax léeg-léeg nit ki jaay la loo xam ne ni amuñ soxla moo tax mu jaay la ko loola yow nag léeg-léeg nit di ko jënd fekk bëggoo koo jaay waaye mu jaral ko mu soxla ko tax mu jaral ko wax ci loo xam ne ginnaaw mën na ko nag l'islam du ko tere allahu taala alam. mbokk mi laaj ne ndax ku tiim mën naa jiite ku jàpp. waaw ki tiim de bu fekkente ne tiim mooy farata ñàkk ndox wala wéredi bu mënoo jëfandikoo ndox mi wala xatu waxtu nga xam daal tiim mooy farataam kooku bu tiimee mën naa jiite waaye nag ci masab Malik sib nañ mu jiite ñoo xam ne wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne nee na moom fi mu dëkk fi muy liggéeyee mat na daal li ñuy wàññi ëpp na juróom-ñaar fukki kilomètre saa bu xëyee nag foofa lay dem waaye bu wàccee day ñibbi si këram muy laaj ba xam kooku ndax day wàññi julli. waaw kooku day wàññi julli saa boo xamee ne dox na lo dana xëy dox lu mat lool rek am musaafir la dañuy wax sax ne sëfoor yi nga xam dañoo dëkk ci kaw yoon wi seen sunna mooy wàññi julli donte bés bu set masalan sëfoor boo xam ne bés bu set mu xëy Dakar ngoone mu wàññi ko julli ya ko fekk ci tukk bi yëpp li sunna ci moom mu wàññi ko ya ko fekkee Tuubaa la dëkk ya ko fekk Dakar nga xam ne day yandu wala ci yoon wi yooyu lay sunna mooy mu wàññi ko donte bés bu set mu def naka noonu kooku di liggéey it te saa buy xëy dana dox lu tolloog masaafatu wàññi distance bi nga xam ne ku ko dox war a wàññi su boobaa moom itam wàññi mooy nekk sunna bu ñu bisee këram nag julli yi ko fekk ci këram nag yooyu lay matal wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ñëw di ko leb xam naa wóoluwu ko ci lebal ko tax mu daan ne ko léegi may leb yoruma ko te fekk mu yor ko muy laaj ba xam loolu aw fen la wala de waaw aw fen la ndax wax lu amut mooy fen kon nit ki bu fekkente ne nit ki daa ñëw di leb te wóoluwu ko war ngaa mën a jëfandikoo baat yoo xam ne du tekki ne yoroo ko waaw mën nga jëfandikoo baat yoo xam ne du tekki ne yoroo ko waaye saa boo ko ne yoruma ko te yor ko moom wax nga lu amut te loolu mooy fen loolu moo mat a bàyyi xel waaw mën naa joxe yeneen ngànt yoo xam ne loolu day jàppandiwul wala jéggal moom benn ne yu mel noonu am naa ci ngànt ak yu demee noonu ay baat yoo xam ne mën naa bañ a leer nañ ñi te gàntu la waaye ne ko yoruma ko te yor ko moom wax lu dëgg la wallahu taala alam mbokk mi laaj ndax dagan na nee na nit ki dëkk ci kër ab jullit dëkk ci kër goo xam ne ay mbaam foofu dañ fa dëkk waaw dëkk ci mbaam foofu de bu fekkee ne lor nekku ca dëkk ak ñoom dara nekku ca ndax mbaam foofu lekk ko mooy li ñuy tere jullit bu ko sañ a lekk waaye jëmi mbaam foofu du sobe soo xam ne naa la bu laalee fenn wala bu naanem ndox mu nekk sobe déedéet mbaam xoox du sobe ndax lépp feeg mi ngi dund du sobe bu la rommoon laal la fenn wala mu yuut ci say yére mën nga koo julliwaale du sobe ñu wax ne lépp ci téere yi jàng mooy lépp luy dund lu laab la naka noonu ay ñandax itam ay loram ay mel noonu su muy dee nag nekk sobe kon mbaam xoox lekk ko moo dëgg waaye tekki wut ne jëmm ji day sobe ba nga xam ne boo ko laaloon rek ñu ne la demal raxasu ji ndax laal nga sobe déedéet kon bu fekkee ne da ngaa ne ci kër mbaam foofu ne fa waaye lor nekku ci amul benn lor bu ci nekk ña nga dëkk seen wal dëkk nga dëkk moo dëkk loolu dara nekk araamu mbir ñu mel ni këlbu dëkk ak moom bu fekkee ne aajo la dara nekku ci waaye bu ci lor nekkee nag nga xam ne dañ ciy lorow boobaa nag ab jullit du toggoo lu koy lor allahu taala alam mbokk mi laaj ne na mbokkam moo xam ne dana julli waxtu yu juróom farata waaye daal ajjuma la ci boole ajjuma daal du ko julli waaw bisu ajjuma nag moom ajjuma julli ji ajjuma mooy faratay bis bi mooy li lan ci wax borom xam fi kon ku amul ngànt sëñuta ñàkk a julli ji ajjuma ñëw di ci xadis boo xam ne yonent islam nee na doon naa yittewoo yebal nit bu dem jiite ji ajjuma ma ànd ak ñeneen ñi yor ay jumi sawara kër gu ma dem fekk fa ñoo xam ne julli ji war na leen te julli ji wuñ te amuñ ngànt ma taal kër gi ci seen kaw waaw loolu am na ñetti ajjuma xadis boo xëy ne ku wuute ñetti ajjuma ci lu ngànt su moom taf sa xol bind la ci naafeq yi moo tax kon lu xaraam la loo xam ne ñàkk julli ji ajjuma ci lu ngànt moom ak julli waru ko def kon bis yi ñu julli farata loolu moo ko war waaye ajjuma moom dem ci jumaa ja julli ji boobu ngànt mooy farata ci ko wax loolu na ko bàyyi xel baax a baax te xam ne wuute ajjuma moom tëkku yu méttee métti su moom tëkku na ko ci kuy gànt kuy ñàkk a teew ajjuma teewul na ngànt bu fekkee daa am ngànt nag mën naa doon ngànt jër yuñ xamut ñu jàpp ko ngàntam yooyu yu ko tey mën a julli ji allahu taala alam mbokk mi laaj ne goo xam ne da doon julli safa ak wéetar ñu amee ñaar rakkaay safa yi war a taxay ba noppi war a sëlmalul fàtte ko jóg digër mi def mooy bu fekkee ne rakkaa bi ci topp fa suut day dellu toog bu toogee mu daal di sëlmal te sujjóot baada salaam ndax dafa yokk waaye bu fekkee ne rakkaam ñetteel ba daa fasu nga xam ne jàng na Faatiha ak saar ba rukkoo door a fàttaliku kon da koy mottali muy nekk ñeenti rakkaa mu sujjóot xabla salaam ba tey jàpp ko safa ji door a ñëw indi witar laaj ne ndax dagan na safa witar ñu jàng ci yeneen saar yu bokkut ak yi ñu ci baaxoo jàng waaw dagan na man dañoo sopp rek rakka bu njëkk safa mu jàng Faatiha ak suuratul A'laa bi ñaareel bi mu jàng Faatiha ak suuratul Kaafiruun ci safa ci witar mu jàng Lixlaas ak Falaq ak Naas loolu lu ñu sopp la waaye bu jëloon yeneen aaya wala yeneen i saar jàng ko it dara nekku ci insha allah wallahu taala waaw mbokk mi laaj ndax nee na lu mel ne màggal yi xew yi am togg yu bari ñu ci togg nga xam ne day des bay tuur loolu luy attee waaw lu ci xam ne day ñu koy togg xam nañ ne ëpp na ñu koy lekk nekkuñ fi israaf yàq moom lislaam da ko tere
lekk leen naan leen te bu leen yàq la kon lu togg loo xam ne xam nga ne ëpp na te ñu koy lekk nekkul fi te mënoo ko denc ngir wala yi nga soxla loolu yàq la kon lu jaadu woon rek mooy lu xew bu mën a doon ñu xool lu jaadu ci xewoon ñu togg lu yem loo xam ne ñi ciy ñëw danañ ci mën a lekk mbaa boog la muy des it am na ñeneen i nit ñoo xam ne dañu ko mën a it te buñ leen fiituñ njëriñoo waaye bu leeree ne lii faw daa des te bu desee dañ koy tur rek waaw nag defal ko lu dagan ndax loolu yàq la te jubloo yàq wala su ëpp jubloo ko def allahu taala alam mbokk mi laaj ne ndax ku ñëwoon ci jàkka wa fekk fa ilimaan joo xam daal doyu la nga ànd ndax sañ ngaa bañ a ànd ci julli ga génn dem doyu la de nit du ko wax ilimaan du doy nit na doyut lislaam lañ war a xool ndax ilimaan ji doy na ci lislaam sart yi lislaam teg ngir nit ki nekk ilimaan bu xasee mat daje rek ilimaan jooju bu jiitee ñi ñëw dañu war a topp ci ginnaawam amaa nag bu xamee ne ilimaan ji xam na ci moom sikk soo xam ne day tax doyut ci lislaam su boobaa nag moom wërtu topp ci ginnaawam ci xam loolu kooku wërtu yoon ci boppam sax daa war a leeral nit ñi ne xam leen ne kii motu ilimaan misaal mu xam ne koo xam ne dana jiite nit ñi fa di jàpp bu amee lu ko leer ci loolu kooku moom wërtu topp ci ginnaawam ndax bu ci toppee julleem day yàqu waaye wuru caayam sax nag ndax loolu munkar la te dañ ko war a soppi kon daa war a wax li julli ñu xam ko maa nag wax ne rek gis naa ko mu def ñaawteef la nangam ñaawteef yi mën naa doon jomte mën naa am tuub na ko te borom bi nit bu see jaar ci ñaawteef tuub ko tuub bi sell yàlla day mel ne musu ko def xëy na bokk na ci sunuy jafe-jafe ñoon duñ jéggal ñu bakkaar léeg-léeg nit ñu daf ko ilimaan ay nit ni la mot ilimaan ndax ba mu doonee ko ne daan na def nangam am naam daa def nangam waaye ginnaaw bi tuub na ko xëy na ku mucc ci loolu moo gën waaye koo xam ne nag yam doon def ginnaaw ba tuub na ko tuub gu sell ba jaaratu ca waaye sart yeneen yi ñu teg ngir ilimaan mat na ko kooku mat na ilimaan waaye bu kenn wax ne diw doyu ma man yow du yow lay doy wala ñàkk doy lislaam doy na ci lislaam ngir mu nekk ilimaan sart yi ñu teg ne ku ilimaan na ko matal bu xasee daje ci moom boo ñëwee da nga war topp ci ginnaaw waaye sart boo xam ne dajewut ci moom nga xam ne moom boo royee ci ginnaaw xam nga ne sa julli lu baax su boobaa nag waroo roy ci moom waaye waroo yemale mbir mi ci sa bopp waaye war nga laa biire ñeneen ñi laa biire ku moom ba mu xam ne ji jàdduwut mu bàyyi ko wallahu taala alam mbokk muy laaj ne koo xam ne du ab jullit bu la rombee nuyu la wax la asalaamaaleykum ndax noo ko war a faye waaw boroom xam-xam di la ñuy wax ci ahlul kitaab dañuy wax ne te su leen njëkk a nuyu nuyoobu lislaam boobu waaye buñ la ko nuyoo it neel aleykum wala aleyka wala wa aleykum ndax loolu cosaan la nag mooy yahood yi dañ daan romb jullit ci léeg-léeg ñu leen asalaamaaleykum nga xam ne day mel ni assalaam lañ wax fekk assaam lañ wax saam mooy almawtu te yal na ngeen dee lay firi yonent bi alayhi salaam na ngeen wax aleykum ci yéen mel ni da ngeen leen delloo ñaan gi leen ñaanal ñaan yàlla googu yàlla mu du nangu seen ñaan ñoom bu ko defee ñaanu jullit gi nag mën na ko nangu loolu la ñuy santaane kon day mel ne bu la rombee ndax ginnaaw wax ji xamoo dëgg-dëgg lu ma wax nee ko rek aleykum wala wa aleykum teewul nag borom xam-xam wax ne bu dee beneen nuyoo nag bu dul nuyub lislaam moom manis nañ ko nuyu rawatina suñu nuyoonte yi nga xam ne moom ndax yooyu ñaan yàlla yërmaande mucc ak yërmaande barke yàlla na wàcc ci yéen loolu ab yéefar yeewu ko waaye nag na nga def rek nga ne waa kër gaag yooyu nga xam ne moom ay maslaa rek la waaye ñaan yooyu nekku ci loolu manis na ko nuyoo ahlu kitaab moom wala ku dul julli sax nag ku dul ab yéefar waaye ñaanal leen ñaan gii nag moom ñoom yeewuñ ko ñaan moo tax ñuy tere fay leen noonu ñuy fay ab julli loolu la ci borom xam-xam wax rawatina ci masab yow Maalik bi ñu nekk wallahu taala alam mbokk mi di laaj lan mooy munkar mooy lépp lu yàlla araamal sharia tere ko loolu munkar la kon lépp lu bon loo xam ne lislaam da ko araamal ci lislaam dañ ko araamal dañu tere ko loolu munkar la moom la islam wax ne ku gis yéen na ko tere kon ku gis lu bon muy xew fen na nga ko tere ci dindi ko ci sa doole wala wax ba nit ñi dégg ko ñaaw la ko ñoo ko def ba ko wala nga yéene ko ci sa xol wallahu taala alam mbokk mi laaj ne kuy naafila yàggal taxawaay yi
te rakkaay yi bañ a bari ak baril rakkaay yi te néewal te gàttal taxawaay lu ci gën. loolu bokk na ci masala yi nga xam ne waroom xam-xam yi dañ cee wuute rawatina ci biir mazhab yow Malik. ci mazhab bi ñaari wax am na ci, wax ju wax ne yàggal taxawaay yi moo gën ak ñu wax ne guddal baril sujjóot yi rakkaay yi moo gën. te loolu sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ko ca Masalikul Jinaan dañuy wax ne wuute nañ ci naafila waxtalafoo fi nafli hal tuulul qiyaam afdalu am kufru sujudihi lmaram. wax ne kenn ku ne ci ñaari wax yooyu ñi ko wax am nañ dalil, maanaam du waxi bakkan, kenn ku ne am na dalil. maa ñi wax ne sujood yi bari moo gën dañoo wax ne sujood xadis saxal na ne day saa bu nit ki sujootee ay bàkkaaram day wadd. saa bu jàngee jëm ci sujood rek ànd ak toroxlu nee na bàkkaar yi day tasaaroo ci ndoddam ba mujj day set yi bàkkaar. mel ne kon sujood yu bari yi day tax say bàkkaar di gën ngay gën a set yi bàkkaar. waaye am xadis bu wér boo xam imam Muslim moo ko nettali wax ne li gi gën ci julli yi mooy alqunuut te ñu firi ko ne mooy antu tawala wa jaa fi lxabari anna afdala salaatin alqunuut antu tawala mooy yàggal taxawaay. te loolu it nag sax na ci ak yeneen xadis yonent bi alayhi salaam daan na taxaw ba tànk yi newi léeg-léeg mu jàng saar yi bare bari ñaan boole baqara ginnaaw fatiha ali imran nisaa yi doo ko kon yëpp a baax. waaye day mel léeg-léeg nit ku ne nag am na xaala bu ñu toll am lu gën ci moom kon day mel ne foo dal koo xam ne bàkkaaram bari na mu bëgg seti bàkkaar di baril rakkaay yi te gàttal taxawaay day moo gën ci moom. waaye léeg-léeg am koo xam nag ndax yaa bi rot ci gi gën moom xadis bi ci rot yàggal taxawaay la wax te loolu it bokk na ci li koy dëgëral yonent bi alayhi salaam sax na ne daana taxaw ba tànk yi newi kon taxawaay yàgg te wax nañ it mësta weesu ci koor ak lu dul koor fukki rakka ak sawa witar mel leen daw doon rakka yu bari loolu waaye taxawaay moo daan yàgg. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ndax kuy ñaanal lu mel ne néew nee na dafa gis ñoo xam ne buñ ñaanee ba noppi ñenn ñi dañuy dëpp seeni loxo tifli ko ci ñenn ñi di tifli ci suuf muy laaj li ñu war a def ci loolu. waaye li ñu xam ci ñaan day tàllal ay loxo boo noppee nga raay ci sa kanam waaye tifli ci sa loxo sax rotul ci lu ñu xam ci ñaan yi nga xam ne mooy ñaan yi nit ñi ñaan ñi rek. loolu ci mocc fuy metti wala kuy tëdd di léemu foofu la rot. wax nañu alayhi salaam daan na jàng fa lixlaas fàllaxi naas yi tifli ko ci loxoom raay ko lim mën a raay ci yaramam buy tëdd. waaye fuy mocc it fuy metti mën nañoo jàng ay ayat tifli ci loxo raay foofa. amma bu dee ñaan yi ñaan suñu borom rek moom li ci sax mooy da ngay tàllal say loxo boo noppee nga raay sa kanam waaye amul tifli. te boo demee ci Masaalikul Jinaan bi sëriñ bi tudd teggiini ñaan tudd na yi ci aju yëpp waaye waxu ci fenn tifli. ñaan tàllal say loxo la wax boo noppee raay sa kanam. loolu bokk na ci mat a bàyyi xel fuy metti wala kuy tëdd di léemu ak kuy mocc fuy metti moom rot na ci tifli ci sa loxo mooy wal doora raay foofa. waaye bu dee ñaan yàlla ñii rek ay aajo yooyu moom tàllal loxo yi lañ bëgg wana peraay sa kanam. bu ko defee nag bu fekkee keneen ngay ñaanal da ngay jàng ñaan gi yéene yool bi mu dal ci kooka. moo tax nga dégg kilifa yi dañuy wax ne jàngalee nangam te yéene ko yool bi kon mooy jërut tifli fenn jàngal rek li ngay jàng boo noppee yéene ko yool bi loolu mooy liy jàng ci téere yi. waaye bu dee fuy metti nag wala kuy tëdd léemu nag moom sax na ci sunna Yonent bi alayhi salaam tifli ci say loxo raay ci sa yaram fi nga mën a raay bu dee ci ñaan yi rek nga raay sa kanam wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne bu ay jullit ak i yéefar faatoondoo woon ci benn fitna ci anam goo xam ne kenn mënta xàmmee kenn nu ñuy def ngir xàmmee jullit ñi buñ dëkkee bëgg a jël seen néew ngir defal leen li lislaam santaane. waaw bu fekkee ne day lépp ci loxoy julli rek dañuy sang ñëpp jullee ñëpp waaye nag xàjjale leen ci yéene bu ñuy jullee moom dañuy yéene ne jullee gi ña ca doon jullit képp lañ yéene jullee gi
waaye ñëpp la ñuy yóbbu nag suul leen fa ñuy suul jullit bu fekkee nag ne day ñoo xam ne ñenn ñu ne dañoo bëgg a jël seen néew moom loolu moom ci charia xaw ma ci at lu dul gëstu yi ñu mën a gëstu bala dal seen xel ñu def ko xaraa yi ñu mën a sukkandiku ba gis ci ñoom luy firndeel ne kii jullit la ñu wala xàmmikaay yu ñu am daal luñ ca def seen kem kàttan loolu la ñu yàlla sant waaye bu dee ñoom ñëpp nag kilifteef gi ci loxoy jullit yi la nekk moom dañuy defal ñëpp li ñuy defal jullit ñi te ràññeetle leen ci yéene wallahu taala alam mbokk mi laaj ne lislaam daganal na jullit bu góor takk koo xam ne du jullit ahlu kitaab muy laaj kon su ko takkee ndax da koy bàyyi ci diineem wala da koy dugal ci lislaam ak it bu ci amee doom yooyu ndax danañ donn seen bàyyi waaw lislaam de daganal na ab jullit takk ahlu kitaab nag mooy koo xam ne ci diine ahlu kitaab nekk na ab masixiya la wala mu nekk ab yahudiya waaye koo xam ne gëmul jën diine yi wàcc yàlla nag kooku moom dëgganut ci ab jullit mu takk kon sart bi mooy mu bokk ci ahlu kitaab kon jullit daal sañ naa takk ku dul jullit bu góor sañ naa takk ku dul jullit ci sartu na bokk ci ahlu kitaab su boobaa nag ñoom nañuy mayee noonu lañ la koy mayee soo ko takkee nag du sart nga dugal ko sa diine sañ nga ko bàyyi ci diine mu doon ab chrétien yow nga dig jullit ngi daan di sëy loolu islaam daganal na ko su boobaa nag yéen ñaar ku ca faatu sa morom du la doon ndax doon nante dañ caa sart ñaar ñi doon ay jullit doom yi ci juddoo yëpp nag ay jullit lañ leen di jàppe ndax nit doom diine baayam lañ koy yéegal kon doom ju ñu am rek dañuy jàpp ne baayam ay kilif ke ab jullit lay doon moo tax seen baay ku ci màgg nag tubbi génn ci lislaam nag kooku loolu leneen la waaye fii moom liñ jàpp am mooy ne dañuy jàpp ne seen diine baay la nekkoon ay jullit lañ kon nag ñoo seen baay ku ca faatu ka ca des na la doon wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ne bitim réew ñu may ko soxna nee na mu ñëw woo soxna si te ak si wut seen kër ne ko bul tàggu kenn nee na mu ñëw fekk conseil la am jaxasoo moom dellu léegi far mu ëmb nee na bi mu ëmbee yàlla dogal borom kër ba faatu muy laaj ba xam doom jooju ci am dana doon man nag maa ngi doon taamu mbokk yi ñuy laaj lu am jàpp ma ne jamono yu ñu toll yu mel ni mu wax ni ku takk soxna jóge fa mu dëkk am réew ak réew ñëw Sénégal demul seen kër woo soxnaam soxna sa tàgguwut kenn dem fekki ko mu jaxasoo moom mu dellu yëgalu ko kenn ba ëmm di am te kenn yëgu ko loolu jàpp ma ne mën naa am fi mbaa boog luñ ci jublu su amee waaw jàpp ne daal jot nit ñi amuñ jot ak di tontu ay laaj yi bu nangam amoon li gën daal mooy ñuy laaj lu am loo xam ne ñii koy dégg danañ ko jariñoo jàpp naa ne te luñ di tontu ay cax ak yu demee noonu ñu dimbali mbokk yi ci yu mel noonu ak lu mën a xew li mu wax ni ku takk soxna la nit bu takkee soxna jaxasoo ak moom bu amee doom moo jur doom bi kon soxna si bu firndeelee ne joxe na jot na borom sëram xabaar boobu mu leeral ko nit ñi indi firnde yu koy saxal loolu leer nañ ñi waaye jàpp mu ne nag fi ñu toll yu mel noonu dana am mbaa boog ña ko def luñ ci jublu loolu jàpp naa ne nit ko ànd ak sa ànd akum xelam jàmm rek jàmm loolu wërta mën a am wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku tegoon am ndox nee na lu mel ne war nga sottiku ca wala attaaya ba ndox ma soppi ko waaye ñu teg ko lu yàgg ba la ci soppi koon dañaat ndax ndox moomu danañ ko mën a jàppe waaw li ñu jàngoon ci loolu de mooy am ndox bu ca sobe demee ba soppi ko waaye mu jékki-jékki soppi ko dañ ci lu dul ñu sotti ci ndox ci duwuñ ci dara dal xanaa dafa jékki-jékki rek loola naaw su boobaa wuute am na ca waaye lay raajeex mooy ba tey sobe la loolu nag mooy bu fekkee ne la ko soppi woon sobe la waaye bu fekkee ne li ko soppi woon lu laab la nag saa bu loola dañee ndox ma day nekkat mu laab mën a laabal kon li mu wax nga xam ne war attaaya la wax ne moo ci def attaaya lu laab la kon ndox mi taahir la waaye nekkutoon taxuur mënta laabal waaye su fekkee ne dañ koo taaj lu yàgg ba la soppi ko woon ci ndox ma lépp naaw dem te du kenn defu ci dara ndox moom day mën a laabal waaye bu doon sobe nag moo ko soppi woon bu dañee moom ba tey wuute am na ci waaye lay lëng mooy ba tey kon sobe la wala suy jàpp wallahu taala alam mbokk mi laaj ne ndax xeeti bu lu mel ne boisson yi nee na bu demoon ba
ñu teg ko lu yàgg ba mu jékki-jékki nee na ndox mi boisson bi léegi safatul dara xëeñatul dara ba mënisu ko xamee tey ndox ndax da mën a jàpp. loolu sëñ bi mënta am li ma jàpp mooy mënta nekk waaw soo mënta yàgg-yàgg ba ñu wax ne moom ndox mi su ko xamee suukar sa ci nekk moom bu yàggee kay xeeñ lay gën a def wala mu forox am yeneen waaye am ma dellu doon ndox moo xam ne sëfatul dara xeeñatul dara nuuratul dara loolu mbokk yi góob mu ne mën naa nekk waaw wallahu taala alam. mbokk mi laaj ndax nee na lekk jësig dagan na waaw jësig rabu géej la ñu tudd baxari yu la moo génni ñooy bokk at lekk leen dagan doonte dañoo métti ndax yooyu jërul ren rabu géej jërul ren wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ndax ku fekk jësig ju dee ci pegg tefes xamoo lu ko rey na sañ koo lekk waaw bu dee atteb charia de mooy meddum jësig du sobe ndax meddum géej la amaa nag lu dee te xamoo lu ko rey moom wóorut jamono ji ñu toll mën naa lekk posen bu ko rey boo ko lekk màññi la dara waaye bu la leeree na lu yor nekk ci moom du sobe daal du sobe soo xam ne nii terewuñ ko ngir ne sobe la wallahu taala alam.